abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziar leen baal àq di leen ko baalu di dellu si sunu téere bi tanqiih al qawlul xasiis bi sharhi lubaabil hadiis tey nag ñu ngi war a ñëw si al buntu al baabu haadi wa isroon démb ñu ngi woon ci buntu ñaar fukkeel bi tey nag ñu ngi si ñaar fukkeel bi ak benn day wax fadilati zikrullah taala mooy ngëneelu tudd yàlla nag dafa bari ndax yàlla moo ne fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni tudd leen ma fàttaliku leen ma fàttaliku leen ci sama yiw ak sama njégal waaw sant gërëm leen ma bu leen ma weddi mu nga kon boroom xam-xam ne dañu ci wuute lan mooy zikrullah ibn abbas rahmatullah alayhi dafa ni mooy fàttaliku yàlla ci topp ko fàttaliku yàlla ci xewalam yu mu la defal kii naan Saïd bun Jaabir kooku nee na fàttaliku leen yàlla ci topp ko waaye fàttaliku leen yàlla ci njégal yu mu leen di defal kii naan Iyaad moom it dafa ne fazkuru li yàlla ne fàttaliku leen mooy na ci topp ma ngeen fàttaliku ma ci sama tiyaaba yi mu leen defal maanaam bari na luñ ci wax loo xamante ne daal bari na ku ne selon ni ko déggee waaye daal wa ala kulli halin fàttaliku yàlla daal am na solo lool yàlla mi la sàkk wax dëgg yàlla di lay amal di lay mënal di lay dundal di lay rey di lay fay ëllëg wax dëgg yàlla war nga kaa fàttaliku moo tax qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na zikrullahi alamul iman nee na fàttaliku yàlla daal mooy mandarga bi wane ne kii gëm na yàlla foo gis kuy fàttaliku yàlla rek ku ko tudd xamal ne kii gëm na yàlla wa baraatu min nifaaq te booy tudd yàlla dafay lay musal ci nekk naafeq te naafeq baaxul naafeq yàlla neen inna munaafiqin fi darakil asfal nee na naafeq yépp ci biir suufu safara la ñuy nekk kon nekk naafeq baaxul de nit ñi dañ koy bëgg oyofal mais oyoful dafa garaaw nee na wa hisnun min shaytaan te booy tudd yàlla boo koy daf lay musal ci seytaane wa hisbun min an-niiraan te daf lay musal it ci safara te safara ku ne kenn bëggul dem safara wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne afdalu zikr li gën ci li ñuy fàttali ko yàlla di koy tudd az-zikrul xafi mooy tudd yàlla bu suufe ngay tudd yàlla yow rek mu ngoog tabaarakàlla ci sa biir xol ak ci sa jëmm mu ngoog kon wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ashaddul a'maal salaasa nee na li gën a diis li gën a tar ci jëf yépp mooy ñett zikrullahi taala ala kulli xaalin di fàttaliku yàlla di koy tudd ci nu mu mënte mel bu neexee nga tudd nga fàttaliku ko bu naqaree nga fàttaliku boo wéetee boo nekkee ci mbooloo boo amee boo ñàkkee tudd yàlla di koy fàttaliku rek loolu moo gën a jëf muy beneen bi moomu waasaatul axi min malikin nga ànd ak sa mbokk ànd ak moom ci li nga moom yow maanaam li nga amee nga di ko si bàddil maanaam di ko si jox ngir yàlla loolu yombul parce que du ku ne moo mun a partager alalam ak mbokkam ak xaritam wala ku mu xaritul yombul partager connexion moom mën nañu ko waaye partager alal moom wala ay daraja gaa yu bëri mënuñu ko benn bi wa insaaful faqir al baïs min nafsik mooy nga laaye biir ku ñàkk koo xamante ne dafa naagu am wóor na ko dafa jàpp ne dootul amati amatul espoir daal nga boole ko min nafsi sa bopp loolu yombul du ko ne moo ko mën de billaay wala boo gisee ku ko def benn ñaar doo gis ku ko ñetteel de wala bu amee it bu yàggee da ngay dégg mu ñaxtu wala ay doomam di ñaxtu moo tax ko loolu yombul waaw ñett yi tudd yàlla ci nu mu mënti mel ak nga partager ak sa mbokk ci li nga am beneen bi mooy nga boole ku ñàkk ku naagu koo xamante ne wóor na ko ne dootul amati nga boole ko sa bopp boo ko nangoo it bu yàggee say doom wala say jabar duñ ko nangu kon yal nañu yàlla defal jàmm waxa salla sa yonte bi nee na alaamatu hubbullahi zikrullah nee na mandarga bi wane ne kii bëgg na yàlla mooy muy tudd yàlla di koy fàttaliku waaye wa alaamatul buxdullahi buxdu zikrullahi azza wa jalla mandarga buy wane ne kii dafa bañ yàlla mooy bëggul yàlla mooy koo xam dafa bañ ñi tudd yàlla ak ñi koy xanaa xamu ne am na ñoo xam ne bu ñenn ñi di tudd yàlla di zikar ci kuréel bu ñu mën a bokk nag dañ leen di jéppi dañ naan ñii dañoo bari coow ñii dañuy def ay bidaala ñii li ñuy def nangam te fekk na kat ñooñu te ñu tudd yàlla léegi ñooñu ku leen bañ ku ne yow da ngaa bañ yàlla loolu mooy wax ji waqa sallallahu alayhi wa sallam yonent nee na te loolu yonent bi xikaayatun anillah def ko doon ci yàlla maanaam def ko
daf ko imité ci yàlla mooy lan taala mooy yàlla moo ne ana ma abdi man maa ngi ànd ak sama jaam ida zakarani su ma fàttalikoo wa taharrak bi shafaatu muy yëngal ay tuñam ngir man ma jégal ko gis nga kon maa ngi ànd ak moom kon nañuy tudd yàlla wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne zikrullahi taala fàttaliku yàlla fil ghadaati wal ashi suba yi ak ngoon yi afdalu min darbi suyuuf moo gën nga jël sa jaas yi di gorante fi sabilillah ci yoonu yàlla kon tudd yàlla am na solo xam nga waxoon na ko ci alquran wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun gannaaw julli ak yooyu moom tudd yàlla moo gën lu ne tudd yàlla moo gën lu ne ci kuréel boo mën a bokk nag yaa xam ko du ma fi tudd benn kuréel waaye bu ma ne kuréel rek ku ne xam ne kuréelu Sénégal bari na yaa xam foo nekk nag foo bokk nag ci kuréel yépp boo feeg yaa ngi tudd yàlla moom yow yaa ngi ci yoon bi waaw nekk ci rek waqa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na afdalu zikr li gën ci li ñuy tuddee yàlla mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah yonent bi nee na waxuma kàddu gu gën gi man ak ñi ma jiitu woon yépp nañ ci sax bokk julli di yal nañu yàlla jàppale waqa sallallahu alayhi wa sallam yonent ne izkurullah zikran xaamilan na ngeen di tudd yàlla boo suufee kii la wama zikru xaamil yow yonente bi ñu ne ko lan mooy zikru yàlla tudd yàlla bu suufe xaala mu ne a zikrul xafi mooy zikru yàlla mooy fàttaliku yàlla ci suufe maanaam doo wax ci kaw waaw yow rek ak yàlla mu nga yàlla xam ne yaa ngi ko yëg wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonente ne afdalul ibad darajat inda allahi yawma alqiyamati azakiruna allah kasiran nee na ñi gën ci jaamu yàlla ci ay daraja ëllëg yawma xiyaama mooy ñi doon tudd yàlla azakirina allah kasiran ñi tudd yàlla lu bari xam nga yàlla waxo ci alquran nee na azakirina wa zakira ñi tudd yàlla lu bari ci góor ñi ak jigéen ñi ñooñu fii aaya ba daano mooy aadallahu lahum yàlla xaroo na leen waajal na leen aljanna kon yàlla nañ ci yàlla saxal mbokk jullit yi kon ñu ngi ci fajar yi nañ ci sax bu baax a baax balaa naaj bi di génn waqa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na xayru zikr li gën ci tudd yàlla mooy axaf yi mooy bu suufe waaw bu suufe wa xayrul ibaada li gën ci jaamu yàlla yépp mooy axafaha ba ci gën a oyof nga bañ a rey sa bopp na oyof rek wa xayrul rizq maa yak fii li gën ci wërsëg nag mooy li lay doy Sénégal nag bu ñu dégg loolu mooy bi lay doy say aajo te fekk doo ci bew ñoom dañoo bëgg am rek kut ka kut na ñu am dañoo war a am jënd kër jënd oto def nii defaat naa am na ñoo xam ne wallahi bu nu amee dañuy bew kon na nga am lu lay doy rek nga siy lekk di ci naan di faj say aajo surtout jeex na nga mën a jaamu yàlla waaye boo amee dootoo taxaw dootoo yendal dootoo fanaanal tey maa nga dem fële calculer ba dootoo tal julli yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla may lu ñuy doy ba suba ak jàmm incha allah ñuy ñëw si baabu saani wa sirul ñetteel bi ak ñaar fukkeel bi ak ñaar ñuy wax si fadilatu tasbih mooy tudd yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.